assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne képp ku ko jëfandikoo yàlla dina ko defal yokkute ak ndam ak njariñ yu bare bari ca la muy liggéeyee ak lépp lu baax lu mu man di def. mbokk yi secret bi ana nan lay demee? secret bi de dañu koy bind waaye nag dafa am bésu boppam buñ ko war a liggéey. bés bi nag mooy bésu dibéer, maanaam jouru dimanche. ki mu soxal day bàyyi ba dibéer jot muy dimanche mu daldi bind lii te mooy alhamdu lillahi rabbil alamin. alhamdu lillahi rabbil alamin. waxuma nag saaru fatiha de waaye alhamdulillahi rabbil alamin rek lay bind yam ci. ñaata yoon? téeméeri yoon la koy bind. téeméeri yoon muy 100 fois. bu téeméeri yoon yi matee mu daldi koy xooj ci ndox mu laab daldi koy naan mu mat sëkk. insha allahu rabbi daal lii ma wax nii képp ku ko defee nii ma ko leerale yàlla dina ko defal yokkute ak ndam ak njariñ yu bari lool ci la muy liggéeyee ak lépp lu baax lu mu man di def. kon nag ñu bàyyi ko xel. mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jàngeen jëf. wassalaam.